kuy dugg ci réseaux sociaux yi Ibra Fati yaa ngi koy dégg, sëñ Xaadim Njaay yaa ngi koy dégg, mu di ñaar ñoo xamante ne bii doonte at yi ay xel lañu waaye ñu ngi liggéeyal yoon wi liggéey boo xamante ne bii kenn ku ne amal nga leen jaajëf, ndax ay ñi ñuy waxi borom xam-xam la ñuy affronteel. kon nanu bàyyi xel ci ne taalibe yi jaxasoo na léegi. lu ko jaxase li xew ci jamono jii nga xam ne xëy na sax dañ naan ñi gëstuwut ñooñ sonnuñu, waaye ñi bokk ci tarixa tey gëstu bëgg a défendre tarixa ba kenn gënu leen a sonn. xëy na su ma ci tuddee ñaari nit rek ñu bari di nekk ci réseaux sociaux yii di nga ci am lu leer ci ne képp ku am a gëstu tey ci jamono ji ci xam-xam ci tarixa ba nga nekk yaa ngi ci coono, ndax ñi yàlla may ni mu maye iblis wala may iblis forme ay nitam ñoom ñu taxaw samp xam lu bari mën lu bari seeni doomu aadama tasaaroo nañ ci àddina fépp nag tur wu nekk nag ñu ngi koy wuyoo, tur woo wu nuy wuyoo nag dem bañ ko daan dégg ci réew yu sori léegi mu ñëw ba ñu dëkk ak moom. ñu dem ba njaboot gi nga xamante ne bii ñoo bokkan ci këri diine yi di ci génn di bokk ca ñooña mën a am jumtukaay yoo xamante ne bii dañuy duggaat ci biir njaboot gi di yàq xel yi di yàq xol di fam xeli doomu aadama yi ca la lekk seen pas-pas ci lan ci mbir moo xamante ne bii xëy na bu ca sa gëstu soriwut da ngay jàpp ne moo di dëgg. te nag lu mu rëy la alquran waxam rek wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. ëllëg mbir mooma lu mu mën a toll day mel ni poussière bu nu jëri ci ngelaw lu baree bari dootoo ci gisati dara. li tax ñu jël thème bi bëgg ko waxtaane itam doonte sax waa daayira bi joxuñu ñu thème ndax dana koo bokk te booy déglu jamono ji kii waxi caaxaan day mel ni moo fulla kii wax dëgg. dem nañu ba kii wax dëgg di jubanti doomu aadama yi xiixaan nañ ko ñàkkal ko fayda ba moom ci jëmmi boppam day rusatee wax lam war a wax dafa rusatee wax ndax lan jàpp na ne su ko waxee duñu ko dégg wala mu jàpp ne su ko waxee lim war a am du ko am ku nekk wet ga du dundee caaxaan am bien yépp mu am ko lu doomu aadama yi xalaat ci bët mu rafet xol di ko sedd ci dëkkuwaay mu am ko. yow nag boo xawee am ñàkk fayda tuuti da ngay reculer daw ne naa jiima dem fële àgg ci mboot moo xamante ne bii tàkk-tàkk la du yàgg àgg ci jamono ji maanaam tolluwaay boo xamante ne bii njariñ du fa nekkati. kon bu ñu toogee ba jamono nii doonte li nga xam ci ay arab bariwut combat boobu ni koy doomu aadama yi porté doonte seeni matuwaay mat na ko suñuy matuwaay matu ko fun ci tool dañ ci jim suñ kemtulaay kàttan. ndax xam ngeen ne kuy dugg ci réseaux sociaux yi Ibra Fati yaa ngi koy dégg, sëñ Xaadim Njaay yaa ngi koy dégg, mu di ñaar ñoo xamante ne bii doonte at yi ay xel lañu waaye ñu ngi liggéeyal yoon wi liggéey boo xamante ne bii kenn ku ne amal nga leen jaajëf, ndax ay ñi ñuy waxi borom xam-xam la ñuy affronteel ci seen live yi ci seen bind ci seen téere yi di leen ca wax lu dara du dindi te jàppe nañ leen borom xam-xam te saa bu ñu waxee mbooloo leen di déglu. suñu demee nag ba jamono tollu foo xamante ne bii liñ am ci njaboot ak liñ am ci mbokk ak i xarit ñu ngi gën di dem te kenn ku ne mën ngaa dugg foo xamante ne bii mënees na laa nax bu ñu toogee war nañuy waxante waat suñu bopp. loolu nag li ñu ciy gën a amal ite moo di ñu delloowaat njaboot yi na ko Sëriñ Tuubaa doon waxe jiima gëstu jiwaat jiima jàngiwaat ndax nit ki bu nekkee ci lu mu xamut ka jóg ka nekk ca la mu xam ñëw nax ko ci doonte li nga xam li nga nekk dafa gën la mu nekk ndax dalay muural li nga nekk malaan moo xamante ne bii baaxut jël la mu nekk mu di lu baaxut mu muur ko malaan mu rafet. ba tax ni Sëriñ Tuubaa waxe woon ne mu jug jamono ngi ñëw di leen jël lu caaxaan yu baree bari muure ko aw turam te soo muuree doo fekk dara. kon bu ñu tolloo ci jamono mu toll fii kenn ku nekk di génn jumtukaay matale ko ñuy bàyyi loo xel njaboot gi ci kenn ku mën a doon ne